asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Masamba Mar Amerika maa ngi lay nuyu di laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram. di ñaan yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. yal na yàlla defal nu jàmm ñuy dégg jàmm di gis jàmm. maa ngi déglu seen waxtaan waaye xam nga al mar'u maxbuun taxta lisaani yi, maanaam wolof dane ko wax feeñ, waaye daal xam naa ne daal day na war daal. maanaam bëgg canaliser nit ñëpp daal ci sa idée yi bopp. ku wax nga ne ko da ngay contre Serigne Touba, def nañ diw ndàngam dinañ la def ndàngam. loolu kay moo tax Cheikh Thioro di wax, loolu moo tax Cheikh Thioro di wax ni civil munte yar morom ja. ndax bu fekkente ni ku wax sa xalaat ñu ne la danañ la def nii, danañ la def na, danañ la def lii, dëgg-dëgg dafa doy, dafa ëpp. te daanaka nag réew mi ñun ñëpp ñoo fi bokk dëkk, ñun ñëpp ay doomi Sénégal lañ. Cheikh Thioro li mu wax dane Sëriñ Muntaxa noon na. waa léegi lu tax bëgg Sëriñ Muntaxa waxee dalu leen ci kawam? moom dane Sëriñ Muntaxa noon na, civil munta yar moroomu civilam. waxi Sëriñ Muntaxa la nettali. boo ko Sëriñ Muntaxa waxee kenn waxul dara. Cheikh Thioro nettali ko ñëpp jóg coolo ne combay. xam nga Masamba man bu ma xasee jël décision ci sama décision kenn mënu maa torpiller, kenn mënu maa dévier. waaw kenn mënu maa dévier. da ngay mën a gëm li nga gëm, ma gëm li ma gëm. waaw da ngay mën a gëm li nga gëm, man ma gëm li ma gëm, waaye mënu maa torpiller ci dara. noonu la nit di mel. Cheikh Thioro li mu wax lu leer naññ la. Ousmane Sonko li mu tontu lu leer naññ la. yow kay bu fekkee Sëñ Blaat dafa demoon ba uti ay gendarmerie ki xaj indi, ñu toog ba tey ku toll ni premier ministre wax yëkkati ne danañ ci def am pexe, dinañ toog waxtaan, dem waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal. waaw foofu loolu lan moo ci nekk nag léegi ba ku nekk di xudara baat di wax nii dañ def lii dañ dugg fii mais dëgg daal doy na waar daal. man daal bu ma la nekk responsable politique damay nekk si responsable politique, di politique comme ñëpp, waaye du ma làqoo Sëriñ Tuubaa di ko politiquer. nañ leen ragal yàlla te seet suñu bopp. ku nekk boo tëddee ci sa lal nga xool sa bopp, yow yaa gën a xam sa bopp. waaye Masamba li nga wax ne Lamine sëñ bi abo daa crocheté, sëñ abo moom noonu lay def. moom boo indee dara mu jël contraire ba jàllal la ko ba mu fees dell. bis bu nekk ma di ko coowaloo ak moom di ko wax ne yow li ngay jàll nii defoon na ko fi bañ génne ko groupe bi. moom mi ngi may dégg. lii di lu ñuy wax ci wéetu yaay dañ ko wax ñëpp dégg ko. defoon nañ ko bañ fargee turam génne ko groupe bi complètement ci jal gi muy jal. waaye su fekkente ni yow it sëñ abo sëñ Masamba dugal na benn waxtaan bu nit waxtaan, mais dugalal benn ba mu tolloog contraire ba, waaye dangaa dugal ñaar ñetti ñeent bu ci nekk mu tolloog contraire li muy wax. mag nag man am na nag ñu ko man, du ñëpp, waaye am na ñu mën a dugg ci biir bari gob tiir génn waxtaan dara du leen tax. waaye nag ngeen rafetal wax ji daal. man daal sëñ Abou bu ma sañoon danañ la def niñ defoon diw, danañ la def niñ defoon diw. loolu daal ngeen bàyyi ko, ndax loolu Sëñ Muntaxa mi jiite Touba waxu ko, kilifay Touba waxuñu ko, dong ngay tekki dara sax waxuñu ko. maag yow ñoo ci yem, maag yow moom Touba ñoo fa yem. waaw xaw ma la nag dëggantaan dama la dégg rek ngay wax, waaye maag yow moom Touba ñoo fa yem. waaw di yàgg bañ moom Touba di yàgg bañor baatam Touba, waaye nag dinañ def lii dinañ def laa, danañ def kii nii dañ ko def naa. loolu lañ defa Moustapha Cissé Lo lan la? ak itam dinañ ko def Cheikh Thioro lu tax ngay wax loolu dugal sa bopp la.
ndax soo nee lañ defoon Moustapha Cissé Lo dañ ko def Cheikh Thioro mën nañoo jàpp ne lañ defoon Moustapha Cissé Lo yow yaa ko defoon wala yaa ca àndoon. nañ bàyyi histoire yi ñuy sulli histoire amul benn njëriñ wax leen jàmm li daa war a sulli groupe bi wax naa ba tey di leen wax jàmm te waxee xel te bañ di suppi waxtaan bi ko jëmale ci waxtaanu dégaa Cheikh Thioro waxu dara lu fi ay waaw dem na assemblée nationale di fa jàmbat Touba Sëñ Blanc du wutul gendarmerie kon la Sëñ Blanc defoon woo gendarmerie dafa aay daal dëgg-dëgg xaw ma li ngeen bëgg daal yéen daal moom li ngeen bëgg kenn xamu ko waaw ñoom yéen li ngeen bëgg daal moom yàlla sax amu ko sàkkantuma nit waaye Sëñ Cheikh Thioro su ma ànd ak moom ak su ma àndut ak moom lépp Sëñ Mountakha waxoon na ne siwir mun teer moroomu siwiram waaw Sëñ Mountakha waxoon na ne siwir mun teer moroomu siwiram ngeen dem ba egg ci ne ko danañ def lañ defal Moustapha Cissé Lo danañ def li waaw lu tax bokk Sëñ Mountakha waxee defu leen ko li ngeen def si Moustapha Cissé Lo politique ci ngeen ne te nanguwu leen ko waaw ay mag yi jëmm lañ duñu ay gone xam naa nag ba muy sotti ji moom groupe bi danañ ko def groupe politique spécialement mbaa ma mboolem ñi nga xam ne idéologie politique lañ am ma ubbil leen groupe ñu nekk fa politique ñoom donc bu fekkee mënuñu ubbil seen bopp groupe boo xam ne buñ ko ubbi ay nit nekk ci ndax it nag la Mamour Ba wax dëgg la groupe du caagee nag ne ñëpp a ko mën a ubbi diriger ko mu continuer yaa ngi dégg waaye am na ci yoo xam ne daal nañ ko moytandiku waxu menace daal moom man bu ma sañoon kenn du ko def ci groupe bi te Sëñ Abo Fall xam nga man du ma jëw kat du ma léebu kat damay wax directement ki may wax di ko dégg yow affaire menace moom da nga koo mën lool diw bu moytul ñu def ko nangam diw bu moytul ñu def ko nangam bàyyi loolu yónnee nga fi joxe nga fi Moustapha Pro Sonko adresse am ak léppam nag xam naa ko ma nga béréb sàngam def leen def bis boo fi yebalee ay nit nag ñu dem def scandale Italie Espagne am réew jàmbur la de waaye nag li ñuy wax Interpol moom mi ngi ci àddina bi Interpol moom fu nekk la nekk ca bitim réew di wax naan danañ def diw nangam lañ defoon diw danañ def diw nangam dañ defoon diw loolu moom Sëñ Abo da nga koy wàññandiku wàcceel sa station bi ci wàllu dégâts ndax bu fekkee ni kër dañ koo dab dóor ko wala ñu dab ko dem këram taal ko mbaa ñu yàqal ko génne ko Touba wala leneen am keneen yëkkati kàddoom wax nga ne boo moytul ñu def la nañ defoon diw li luwaa bi jàng am ci ma jàng bopp man ci xaanuun danañ la def nañ defoon diw moom dañuy wax ne yow diw moom mais ne ko doon def ca ka bokk te nag doy na waar daal mbir mi daal doy na waar ñun daal bu yeboo ñu dagg pièce rek toog seetaan Sénégal moom dana doon république laïque mbaa mu nekk état islamique waaye nekku leen ci nii nekku leen ca ne moom mënut a nekk te it nag wax dëgg yàlla war nañoo setantal de nit ñi doxe de war nañoo setantal waaw këri diine yi bari nañ fi de waaye ni ñenoo bànga wi ci coow daal war nañoo setantal daal waaw ndegam Sëriñ Abdoulaye moo am sañ-sañu indi gendarmerie nationale ak xaj yi wóoli nag wàll ci kaay leen réglé jàppale ma ci Touba kooku reconnaître na ne civil mënut a yar moroomu civilam ndax bu fekkoonte ni ndax dane ay xaja fi nekkoon ma indi xaj ni yéen ñëpp di ko dégg bu fekkoonte ni woo gouvernement bi ngir mu jàppale Touba mu jàppale sëriñ bi ci Touba ba mu réglé loolu ci boppam maanaam wax ko aw xas la wala wax ko ak yabel la kon Sëñ Abdou Lahad du woo gendarmerie mu ñëw Touba Cheikh Thioro nag Mbàkke la sant xaw ma ci Mbàkke gu mbokk nag waaye Mbàkke la sant moom rek ki niwut Touba xam naa daal sol na mbubbam nguur daal coxor dikk na laa mën a gëm ndax man lu may wax du ma ko ragal sol na mbubbam nguur coxor dikk na waaw mbubb mi mu sol ko solo nit ne alhamdulilah rabbil alamin sol na mbubbam nguur coxor dikk na loolu kese la waaye ñu ànd ak daal rek Touba ak Sëñ Touba la Touba ak Sëñ Touba la moo koy defaral boppam dëgg yàlla am na ci bari yoo xam ne bu la yàlla tàccoo daal mën ngaa fecc nag waaye sa pajee lañ moom amu ci yoon waaw
maanaam Serigne Abo yow da ngaa bëgg a saxal ne képp ku wax xalaatam te àndut ak yow rek kooku dafa contre Serigne Touba loolu ngay waxee ndax man bu ma dee wax damay wax lu leer naññi ni midi ni ngay waxee da ngaa jàpp ni képp ku àndut ak yow ci say xalaat kooku daa contre Serigne Touba